أعوذ بالله بسم الله وإذا دخل رمضان فقل هذا يا ربي اللهم سلمي أبدا من رمضان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب رحمتك ويسر علينا خزائن رحمتك يا رب الراحمين asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki ëtt bi mbokki Mbaor TV jëlli si waat di leen nuyu di leen siyaare di leen balu àq te di leen balu àq ñaan saa borom nga xam mooy ak jéggal ci kum jéggal nga am jéggal yàlla na nu boole jéggal ci barke weeru koor mel ni ñi nga woon boobu ba léegi ak yéen ci ponki ngëm ya bam ci waxoon te buntu dogal ya kon tey nag ñu dellu ci waat rek ci wàllu gën a dénkaat suñu bopp gën leen a dénk rek ak li ñu fa indi bàyyi ñu ci muy jaam yàlla ci la ko dara ca weeru koor yaag weeru koor waag dara ca asaka yaag yàpp rek mu ni ba tey weeru koor bu ñëwee wala moo ñëwaat dana am fukki weer ak benn te ba ak itam bëccëg rekk la ñuy bàyyi lekk ak naan muy fukki waxtu ak ñaar kon da ngay xam ni kon yàlla yërmandeem bari na ndax fukki weer ak ñaar ci at mi mu tànn ca wenn weer ni la woor ko te bam na lee woor ko bëccëg gi rekk nga dee bàyyi lekk ak naan muy fukki waxtu ak ñaar waaw te mboolem ko li mu nuy digal lu ci ne wax nay danañu ca fay loo xam ne bu nu ko fayee nu xam ne defuñu dara waaw xam nga ne koor gi wax dëgg yàlla bëccëg gi rek lañu bàyyi lekk ak naan te boo xoolee yàlla li mu wax ci koor ni maanaam moo ci nekk ci aw yiw ak ngëneel xam nga ni wax kër dëgg yàlla kër bu nu ko fayee nu xam ni kër defuñu dara te bañ na ko sax ba ni koor maa koy fayal sax bopp xëy na la tax mu wax koor moom dafa nekk loo xam ni daray ngistal amu ci waaye daray njunjaaj amu ci xam nga jullit bi woor ba digg bëccëg mu tàng jër mu mar lool xiif lool gis ndox mu sedd guy mu mën a naan xam ni kat lii kat yàlla moo ma ko sant te bu ko neexoon làqatu naan te kenn di ta xam dara waaye mu xam ni bu ko nit ñi gisul itam yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom mi gis lépp ndax foofu moom yàlla alkulla moom yàlla mi gis lépp nga xam loola nag bàyyi xel sa digg suñu borom kon foofa la yàlla xam ni kët kon sama jaam bii kat lii muy def man rekk maa tax mu di ko def waaye kon koor gi kët kenn duma ci day maa koy fayal sa bopp ba tey bu nu xoolee asaka li mu nuy digal nu koy joxe ci at mu ne du dara ci alal ji ndax bu nu xoolee xam ni xar mi walla nag wi walla gëléem ji walla bëy mi lépp moo ko bind ni mu ñu bindee waaye bu pare nag wëlbatiku moom loolu ba noppi nag duñ ci laaj dara kon loolu muy laaj war naa jàpp nit ñun lool xam nga ni kenn ku ne xam na ni da ko dale ci xar ba ca nag ba ca gëléem ba ca bëy mii boo xoolee li muñ ci laaj du dara waaw xoolee bu ñu ko xiyaasee lim bu ne lam la cee laaj di la ci génneloo benn du dara
kon kat war na noo góorgóorlu farlu itam kon ci asaka bu ñu amee la toll ci lam ni ku ko am génn asaka génn ak yàlla ji buñ ci àggee ñu génn ko jox ko ñi nga xam ni wax dëgg yàlla moom lañu ko jox loo te mooy ñooñu mu tudd ci alxuraan innama sadaqaatu lil fuqaraa yi jooju ba ilaa aaxiri aaya ja naka noonu néegam boobu yi di Makka mu ni woo nga xam ne woo nañu ca ñu ñëw fa war na xam ne képp ku la defal xéewal yu bari yii ci àdduna dale ko ci say cër yi nga xam ne benn nga ci mënta bind waaw cër yi mënu defal muy ñaari bët ngay xool gis mu leer naññi muy ñaari nopp tubaarkàlla jekk lool muy sa làmmiñ wii boo bëggee wax muy sa gémmiñ gii boo bëggee xéewlu sàqin wanaa su mu jàll muy sa loxo yii mu tolloo yam kemb muy sa ñaari tànk yii tolloo yam képp taaru lool loolu xam nga ne kon bokk na ci xéewal yi nga xam ni kët yàlla sunu borom rek moo ko mën a xéewale jaam kon kët benn nga ci mënta bindal yàlla na boo xamee fa mu nekk dem siyaare ko ngir wan ko sak sant xamal ko doonte moo lay xamal bu ma la mënoon a gis danaa ñëw ba ci sa jëmm ma siyaare la ginnaaw mënuma laa gis nag ñëw naa ba ci sa néeg bi ma sant ma siyaare la dinaa ba ci néeg bii nga wax ni yaa ko moom siyaare ko def naa li nga ma fi diggaleel lépp sunu borom nag subhaanahu wa taala mooy dimbali ku ko neex ci ak ngëm yàlla na nu dimbali ci gëm mboolem li na war a gëm ci moom ak ci ñëpp waaw moom daal yàlla na nu dimbali ñu gëm mboolem li na war a gëm ci moom ak yi ni ñëpp ndax wa maa kaana li nafsin an tu'mina illaa bi isnillaahi yàlla dimbali mooy dimbalee ci ngëm waaw wa maa kaana li nafsin an tu'mina illaa bi isnillaahi amul benn bakkan boo xam ne dana gëm loolu ci ndigal suñu borom waaw kon daal moom yàlla na dimbali ci gëm gu wóor parce que yàlla moomu kat mooy ndimbalaa kon bi ak di ko jaamu ba mel ni noo nga koy gis ci suñuy xol loolu bokk na ci li ñuy dimbali ginnaaw ba nu ko ñaanee waaw ginnaaw ba nu ko ñaanee di taxoo di jàng alxuraan ak xasiida yi borom Tuubaa yi koy taxoo moom di ko jàng te moytu jëw ak fen waaw moytu ñaar yooyu daal ndax alxuraan kët waxi yàlla la subhaanahu wa taala amul genn lëndëm kon mënu koy taxoo ak suñuy xol day gën a leer ñuy gën a jege yàlla subhaanahu wa taala xaside borom Tuubaa yi bu nu koy jàng dañuy yar dina xamal yàlla subhaanahu wa taala dina àggale ci yàlla subhaanahu wa taala ndax kat maraaxi boo fa demee am na ñoo xam naan fa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaalihin li wacci rabbi fa bi kalaamiya fa bi isaara ihdi muridan ci yàlla ba inaara kon loolu dañuy jegaleel yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jëw ak fen li tax nu war koy moytu dañuy lëndëmal lépp lu leer ak mboolem tere yi yàlla yi subhaanahu wa taala waaye ñaar yi da cee gën a ràññeeku daal moom war nañ koy moytu muy jëw ak fen ndax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na benn jëw moo gën a bon fanweeri njaaloo te gis nañu ni ku njaaloo dañu ko war a rey bu amee soxna wala borom kër naka noonu fen nee na ab jullit du ko def
ab jullit mën naa def lu nekk ba mu des wax lu amul loolu yonente bi moo ko wax nee na itam day dem ba aras mu ni maay fenu diw yàlla na ko yàlla rabbu sunu borom subhaanahu wa taala rabbu ko ak malaaka yépp alayhimu salaam bindal ko juróom-ñaar fukki ñaawteef yoo xam ne bu ci nekk dana toll ni doju Uhud waliyaasu billaahi doju Uhud ci diisaayam ak réyaayam kon nag waliyaasu billaahi yal nañu yàlla musal ci fen bakkaar yi li tax ñu mat a moytu bakkaar bu nekk am na nax-nax ak naqarub dund bu mu àndal ci àdduna ëllëg door a ñëw kon war nañoo moytu bakkaar yi bokk na ci li ñuy dimbali nu xam ni jaamu yàlla moo andi àdduna nu koy jiital ci lépp dale ko ci sàmm suñuy cër yi nga xam ni jafe na lool kenn mënu leen a amee ci benn buur bu dul yàlla subhaanahu wa taala suñuy làmmiñ bu ñu ci wax lenn lu nu wërta wax suñuy bët noonu suñuy nopp noonu waaye suñuy loxo noonu waaye suñuy tànk noonu suñuy biir noonu suñuy bay noonu ñu bañ a lekk lépp loo xam ne léewunu di bañ a def ci sunu awra naka sudul noonu bu ñu ci njaaloo bu ñu ci def dara lu ko mënu mu ne suñuy xolit noonu bañ cee def genn mën a bu ci iñaane kenn waaw bu ca ngistal lu ñuy def yàlla kese tax subhaanahu wa taala yàlla sàmm te musal ñu ci dori jamono ji ak jamono ju mu mën a doon ci barkeb Sëriñ Tuubaa subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin kon ñuy wàcce foofu sunu kàddu di wax ni dañoo nekkoon ci yoonu tukki ñu ngi doog a agsi nii waaye dañu ne nag lu mu xat nanu fexe rek boo dugal yóbbal bi nga xam ni weeru koor wu ne bis bu ne ci weeru koor mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ak mbokki ati bi ñu ngi koy séentu ci ñun ñu ne ko bëgg woon sax xam naa amee ko ndax coono bi ak sonnaay bi waaye nag di ñaan rek saa borom mi nga xam ni daal lu mu jubal mu jub yàlla na ko jubal lu mu barkeel mu barkeel yàlla na ko barkeel képp ku ko déggit yàlla na la jariñ lépp lu ci jub it ngeen xam ni yàlla subhaanahu wa taala la waaye li ci dem ngeen nga xam ni jàmm bu gàtt àll woon ndongoloo xañ loolu ci moom rek moo doon moo doon jàllale kàddu yooyu wax ni wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu يا ربي اللهم سلمني أبدا من رمضان وكفني كل نكد وسلم من رمضان بتمام